dal leen ak jàmm ñu xëy dàqañ yéeni kaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéeni kaay mi dikkaat ci rapatriement 168 migrants Barça wala Barsaq yéeni kaay bi ne mbir maa ngay gën a ñolli nag retour à quai yéeni kaay bi ne gannaaw juróomi fan yi nga xamante def nañ ko ci waaxu Mauritanie ñoom nag ñu ngi leen di xaarandi ci Dakar ni ki tey ñoom ñooñee nag duggoon ci gaal looco yi ñu ngi doon mbëkkee ngir dem ca tugal nag waaye loolee mu jëwta ant ñu ngi leen koj foofee ca Mauritanie gannaaw juróomi fan yoo xamante ni ci def nañ ko foofee naka ci géej gi ñu wax ci leneen ci Les Échos yéeni kaay moom nag dikkaat na ci maintien en détention nag la seule arme du pouvoir fi mu toll nii nag gaaya pouvoir ba nag ñoom la ñu xam rek moo di téye di Ousmane Sonko ci kasu gi mu bañ a bokk ci élection yi daanaka loolu rek moo doon seen ngànnaay fi mu ne nii affaire Prodac amul benn intérêt nag ci palu ko Ousmane Sonko sauf que nag mu nekk ab contrainte par corps pourquoi ana lan moo tax rek pouvoir bi s'agrippe sur la contumace yéene kaay bi mu ngi koy leeral ce qui a poussé Ousmane Sonko à écrire acte de non-acquiescement nag de son entrée en prison yéene kaay bi xëy na see fësal lu bëri bëri yéene kaay bi nag di l'Observateur di ci présidentielle 2024 boobee Sonko l'impossible plan de rechange la ko yéene kaay bi tuddee ay signe de résignation équation de l'étendard des limites nag ak opération sans Sonko ay risque de dispersion yéene kaay bi xëy na ko fësal nag tolluwaay bi nga xamante ni si moom la Pastef toll si jamono ji ndax gis na ne fi ñu toll daanaka booy xool boo moytul rek danañu dem nag ak ko wundang yéene kaay bi dikkaat ci leneen moo di nag mbirum Jamil Sané maire bu Parcelles Assainies source nee na mbiram moo ngay gën a compliqué ndax bile mooy ñaari yoon nag muy am mandat de dépôt yéene kaay bi nag moom Jamil Sané boobu ak léegi nag amagul afiyam yéene kaay bi ba tey di saat ci mbir moomee libération affaire Juan Branco ab information judiciaire nag la gaaya mujjee ubbi nag Jamil Sané yéene kaay bi nag mujjee nañ ko waat inculpé usine doole nag si jamono ji nee na cundung nag ca kaso ga pour la deuxième fois maire Parcelles Assainies nag ñu ngi ko yóbbu foofee ca mandat de dépôt yéene kaay bi nag ña leen dal di inculpé moo di juge bu deuxième cabinet nag pour association de malfaiteurs lien avec une entreprise terroriste acte de manœuvre de nature à troubler l'ordre public nag recel ak malfaiteurs yéene kaay bi ne loolee lépp nag la ñuy ngàcc seen ndott ngir leen toppee ci jamono jooju nag vox populi état de santé bu compliqué moo tax may mun a jëy nag moom nag maire bu Patte d'Oie mujjee naa libre ni ki démb mooy nag sous contrôle judiciaire la ko gaay teg ndax maires bu Patte d'Oie boobee nag jàpp leen mooy présidente Pastef moom nag dafa subir ab opération d'urgence loolu tax nag gaay may ko liberté provisoire ndax santé bi nag mayatuñ ko woon mu nekk ci kaso gi te mooy yéene kaay dikkaat ci leen moo di éligibilité mu di palu présidentielle 2024 maître Wade moom nag disqualifié nag ki nga xamante ni si moo di doomam yéene kaay bi ne ironie de l'histoire nee na c'est le père maître Abdoulaye moo introduit woon à disposition dans la nouvelle constitution du 7 janvier 2001 ak article 28 bi nga xamante ni la muy wax moo di tout candidat présidentiel nag da nga war a am nag exclusivement am nationalité sénégalaise ñaari at gannaaw si nag concept bi père moom nag moo daal di suspendre sur la tête de son fils ndax jàpp ne ne Karim Wade moomee nationalité française la am Aliou Nar Ndiaye naka bu PDS naka dikkaat ci biir yéene kaay bi di tontu nee na amul lenn loo xamante ni mun na opposé Karim Wade mu renoncé wu ci nationalité française boobee nga xamante ni jot na koo am le regard yéene kaay xëy tëggu gëtam naka ci 5 mois yoo xamante ni moo des ci élection présidentielle boobee 2024 vers une grande présidentielle naka ko yéene kaay bi tuddee Benno Bokk Yaakaar bu nëgë ni amagul li nga xamante ni si moo di candidat la première force de l'opposition ñu gën koo xam ci Pastef yéene kaay boobu parti boobee seyal nañ ko son leader naka mu ngi ci kaso gi ses militants ci jamono ji nekk ci xëy ni miina bu rëy Khalifa Sall ak Karim Wade bu saa si demee ñoom seen xel dalagul ndax plus de déclaration de candidature bu nga xamante ni si amagul leen loo xamante ni leer na si bopp askan wi impératif pour plan B Pastef plan B boobee bés bi la joute la xëy nee na présidentiel sans Sonko le plan B émergent la ko tuddee B comme Birame Souleye Diop ak Bassirou Diomaye Faye plan G comme Guy Marius Sagna redouté Sonko et l'évitement du numéro 2 fintoon naka gaaña naka ñoo ngay tàmbalee xeex enquête yéene kaay ne la guerre des lieutenants aura-t-elle lieu naka fintoon yi Birame Souleye Diop Bassirou Diomaye Faye ak Guy Marius Sagna ñoom ñëpp naka ku nekk da fintoon yi taxaw nañ ngir mu nekk ab plan B Pastef waaye yóoni kaay bi nee na boo moytu naka ab guerre dëgg moo nar am Walfadjri quotidien xëy fasal loolee ni candidat présidentiel le favori de Pastef kan moo war a nekk rek favori Pastef ngir rek jiital boobu le coalition su ko defee nag ñu mën a dem ci élection yooyu Sénégal Sud Quotidien nag gouvernance économique sur le fond de l'émergence nag Sénégal sous perfusion maanaam nag Sénégal ñu ngi koy perfuser ci wàllum koom-koom Meissa Babou di enseignant chercheur foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na fukki at ak ñaar amul benn levier ci wàllum koom-koom rawatina ci PSE plan Sénégal émergent boo xamante ni si dal na xel boo xamante ni si wane na lu dal xelu askan wi cey lool ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg